Khalilullah le chroniqueur. El Hadji Djibril Dione moo ngi gane àdduna ci atum 1927 ci dëkk bu ñuy wax Ndiréen dans la localité de Lambaye. baayam di Mame Madiab Dione Mame Madiab Mame Diatta Dione ay baayam ñu nekkoon ay séeréer Chine seen maam nekkoon premier roi Chine di Maysa Waly Mané Dione. Baay Jib yaayam nekkoon Mame Yacine Fall Mame Yacine Maxala Fall ay baayam nekkoon jàngalekatu alxuraan bu mag d'origine arabe mu nga des ca néegi Mbaafé. ku ne xam na ne Baay Jib dafa doon jom ndax Mame Madiab Dione miy baayam xare na deuxième guerre mondiale 39-45 ba mu ca jógee daal di wuyu ji boroomam ñu jël Mame Yacine daal di koy dénk Mame Moussa Dione ci dëkk bu ñuy wax Réfane muy Njiino. ku ne xam na ne Baay Jib dafa bëggoon yaayam teg ci takkoon yaayam loolu moo tax bi yaayam jógee Ndiréen daal di dem Réfane Baay Jib jógee Ndiréen fekk ji yaayam Réfane lii moo waral dëkk ba biir Réfane. yaayam yaran ko ci defar ak rafetal ku ñu waxoon Baay Jib Mame Moussa du baayam doo ko gëm ndax mosu koo doxe te mosu koo waxe macha allah mu nekkoon jàmbaar nekkoon benn bu barkeel. Baay Jib nawet nañu koy fay ngir lu mu dundale ay way juróom. Baay Jib sàkket nañu koy fay ngir lu mu dundale ay way juróom. Baay Jib liggéey na lu ne. ci noonu ñu embauché ko ci port bi yàlla ne waaw daal di koy ubbil ay buntu wërsëgam. mu nekkoon jàmbaar tamit ci yoonu murit mu nekkoon ku bëggoon Sëriñ Tuuba ak njabootam ku daan liggéeyal sëñ bi daan sonnal sëñ bi ku mënoon ci màggal gi ak àddiya yi mësul tekki laxasaayam benn yoon. nekkoon na jëwrin daayira Masalikul Jinaan Musdalifa Dakar nekk jëwrin daayira Sahadatul Mouridine en 1988 et le responsable moral de daayira Soxna Jaara Touba Réfane Mbos. mu nekk koo xamante ni référence la biir Réfane. Baay Jib dafa bokk ci histoire Réfane rawatina bu Mbos wayam wa du mës a fay. mu nekkoon jàmbaar lool. Baay Jib aji na Màkka en 1980 bokkoon na ci natu Màkka nag mais bi turam génnee dana du demee ci xaalisu natt bi day làmb poosam daal di ciy demee booba dem Màkka jafe na mais mu nekkoon jàmbaar. bi muy dem mu ne bés bu ñëwee doom ju mu njëkk a am bu nekkee góor Seydina Muhammad la koy tuddee bu nekkee jigéen mu tuddee ko Faatumata bintu Rasul. bi mu ñibbisee ci tukki bi yàlla may ko tuut tànk bu jigéen mu daal di koy duppee Faatumata bintu Rasul di sama bàjjen. ci noonu mu continuer liggéey bi mësul toog lool. Baay Jib nekkoon jàmbaar biir Réfane liggéeyu jumaayu Réfane mu nekkoon ca ku ràññeeku ku ca sonnoon teg ci nekkoon ca jàmbaar. dem nañu ba jël jàngi Réfane yi nga xamante ni Réfane jëpp a ko bokk daal di ko koy tuddee mu nekkoon lu rafet. Baay Jib jëloon na télécentre daal di koy def buntu këram ngir jàppale ay nit. mu nekk ku fonkoon mbay nag parce que da daan bay di dundee. mu nekkoon ku bëgg njabootam ak li takk ci njabootam. Baay Jib amul sens interdit ci kenn ku bëgg a ñëw amul problème ku ñëw mu boole la ci boppam. daan na jël ay jumtukaay yu ñuy bayee di ko jàppalee ay nit lu mel ni fas sareet ak machine. daan jën ay xar di ko jàppale ay nit daan lamb ci poosam di jàppale ay nit. daan yaatal ay nit ci biir këram di leen dundal. bu nekkoon lu mu dundee moom rek ak njabootam mën naa ne coono bi du ko amee parce que la mu yoroon mënoon na ca yor boppam ak ay njabootam mais dafa sóoraale woon doomu aadama yi teg ci yërëmoon leen mënoon ci ñoom lu ne. képp ku mu tane woon ku nekk dimbali na la képp ku ñëw dis ko sa soxla booy dem di nga kontaan ku mu giseel di nga bég. li ëpp ci li mu doon bay da ko doon def réserve pour su ko nit bettee ak soxla mu daal di la ciy mën a jàppale. mu nekk ko nit ku yaatu ku xamoon defar moom doo xàmme doomam ak doomi jàmbur
ñëpp la boole woon uuf yàlla mayoon ko xol bu leer waaye ni mu lewete woon noonu la dëgguwee woon du nangu mukk ay caaxaan doo ko néewal doole te doo néewal doole ku ànd ak moom. jom ji mu doonoon ci baayam da koo def ci ay doomam def ko ci ay sëtam ba ñoo ngi nii jom la ñuy wéyee waaye bi loolu lépp weesoo jàmbaar ja daal di woyu ji boroomam. naaru maam Yaasin Fall ba dem na keroog reefan yeewoo tiis mbos yeewoo tiis ëttu njonn ba yeewoo tiis jàmbaari njonn ja daal di ñibbi barsàq ci atum 2017 yemook le 2 mai El Hadji Djibril